tout droit xanu lew nu no ñom ñaan avec le carré ñom ne waru démarrer xum heure 15h 3h kon ko 4h azo berna men ma virkando o ko 4h azo berna bin wiro aussi ma virkando donc 3h abiyé ke wi ne wonji ko abiyé ne ke machallah machallah kon nu nana nu no amateur ke nu ngi a installation fe yi faut pas wémen faut pas installer ayo ka kembi o ho andona e gariro bo 3h rafat xanu wi ne commencer cialel ke 4h pile nak premier combat tirage ma brandé na woto ñu xoxof jéger na place it woto ñu xoxof wu moof na ñi woto ñu xoxof yo ka jéga jara ngeen jëf.